You know, tek Diego, you know, rubrique bi tay day tank jeur yena ma gëna neuw chaf ka mbedd walet add ngat kom roof dara do sedd. You know, tay ñu ngi ci hoot bi ak wa carré squat. You know, sama gaay wa tay wa mbar mi music wa chaf ka mbedd ñoo leen setti won. You know, ñu leen laaj nak hip hop fu ngeen toll ak hip hop ñu ngeen di dundé hip hop. Yeah, salam, salam for everybody. Caravanta for him, Dekar Squad for him. Yeah, King Bobsila from Dekar Squad. The big end of the Zarwa and Barbie music. The end of the year. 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 Bro, Poco. What's up? Yeah, man. Nigga, yeah, what's up? What's up? Karima, Karima, niggas. Yeah, Karima, talk real. AKA Barham. For real. Yeah, yeah, I'm fizzy and sort of Marvin music. Yeah. Just come better. We know our Dekar squad from Zion Shore. Aye. For real. Yeah, man, you know, I'm gonna know. No, like them, and got come roof. Freestyle, they tank jerk. Holland Jaruchel from Naf, you know. Chaf kam bedel eh ngat kom roof dara do sedd, you know. Mais mais sama gaay naka hip hop, naka hip hop zik, naka hip hop Casamance, nu ngeen di dundé hip hop bi fi ak job bi fan la tollu en ce moment. Yeah, yeah, wow, wow. Bo len ci sawara tonto an hip hop bay hip hop kaza hip hop fi kom hip hop Senegal hein. Wow, voilà, ñu ngi fini ak ben crew bi Dekar Squad évolué depuis 2011 déjà. OK. Ñu ngi ci game bi ci move bi nek ben crew 5 members yam ben xam. OK. Bobsila Barham. Yes. Ak Mixon ak Gono aussi ay jëw lu baax wa mais no problème bedd mi la lol yep ci chafka bi you know lu sax sonu gaay lepp ci bedd bi lay xewé you know because ñu street bi moñu taxajok you know donc ci jibul mbélé mbélé ye xam nga moto yi di romb woré ba lepp ci chafka bedd mi la you know right dafi bowu na ñi ngi ci kom dafi 2011 ba léen ci kom di def suñu propre contribution ci game def suñu single di def suñu manifestation déjà fi rek def nañ fi 3 concerts depuis 2012 right depuis 2013 depuis 2014 naka la démé yéne ak hardcore side am ngeen link wala yéne ngi dem séni concert di play ak ñom wala ñu démé nonu. Yeah, the real niggas. Wow, wow, hardcore side amnañu relation yu nice ñun sax ñom bala ñun ñuy commencé rap ñun ci lañu commencé suivre hardcore side. Okay, dem 7 ans di dem na mer. Okay, kon tay ñun tay suñu ba ñëw ba ñu nek ci game bi rap bañu tol ak ñom scène. Yeah, dañ leen koy dikolé quoi parce que dañu recognize lolu quoi dañuy en fait ñun dañ leen di recognize. Okay, rap lolu aussi tamen ta recognize do bokk ci rap di quoi. Deugul kon ñom suñu ay grand lañu won nañu yoon bi nga xamantene. Yeah, yoon ko ci yoon bo ñu ñëw. Deug la kon meun nañ japp né en ce moment ni yeen job bi en ce moment mo ngi évoluer par rapport voilà quoi ak tendance bi ñuy gis légui ni ci hip hop bi you know boy ñu ngi chavirer ci raw ci dirty south ci trap yi you know voilà quoi yeen nu ngeen ci dundé xam nga bascule bobu nonu sometime quoi yeen fan ngeen nek quoi yeen no way dance clash shit man stay classic rap lol moy base bi en fait so gisé boy légui sante lay centre ça duñ ci mën dem parce que là dañuy tuddu rek fête bi ben tendance nga xamanteni ñom dañu rek gadul lol dem te lol non
dafay sey quoi mais lu dess nga xamantene lolou moy rousu yeah ñun ci lolou lañuy gëna basé wax ñu nak biñu def yeen affaire quoi parce que mën nañ ko dañ ci def dañu tollu ci jamono bobu non dafa dañu tollu ci jamono mi nga xamantene lo mën wonal won ko ñepp gis ko yoy mën na li quoi mais du té nga dal war nga am ben base ci base moy classe ñu mom ñu dess ci classe bi quoi dañu am ñu dañu dess ci classe mais du té dañu def benen len ak len ba ko len gaay yi cëñu quoi yeen bokku len ak gaay yi xam nga dem ba ci kanam moy lolu amé tafka mbéd la dé tafka mbéd la dé té you know l'histoire de Chendra yéne mo gëna ndaw you know gis nañ ko gis nañ ci ay gaay ko fi def wa si way fondamental gaay ko fi def quoi état de quoi ko mu djok kon il faut fondamental ba ba fondamental pour mu ba da fa classique bi samba ko lé ñu ñëw ci kaw rek rabu baax bi bindu bu baax bi rabu yété bi rabu lé won fay tek sa tank rabu lé wax baay bu bon mi ñëw ci bu baax bi ñu ci lool non ba never change bi fo mu sa djok for real never change bi fo mu sa djogé you know carré squat nga don am you know fi ci sigi chor you know bar me music real couple bro eh bala ñoo eros sama gaay wala dip bi tay jollé ñu rap ci rim ci you know freestyle ñoo leen ko digoon kon day xata faya beun you know bala ñoo gañu sen sauni you know bala ñoo gañu sen sauni right now gaay xam nga dip bi jollé ñu may ñu ben freestyle you know wa ñu lemok mom ha yeena ma gëna neew man eh kebe kebe ha yaman di kebe yop ndeep you know di kebe atap you know zikre look what's up you know ak gaay ñi gañu yop ha yeen ñi coach every second week you know yeen ñi golu yeah from the mbedd what's up on this yeah ci chaf ka mbedd da fay tawé ni ay ngi jël koy bi di chap di wër bit bi ni gis nga ni til bop so from ya ko gëna tay jël microphone ñu ngi ni diko tek bu bit bi ñew duñ ko saxar fi ci mbaru music émission bi da fay saxar ya ko gëna tay yeah yeah what's up nigga yeah chaf ka mbedd what's up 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 yo chaf ka mbedd what's up mbaru music what's up yo ñu tek te mu ngi dem dem mu ngi dafa bi boss kep maaj bu boy mo wala boy mu may sa bi boss ay ca bok ma tek ya ngi def may improvise ay ca bok ni tek te boy ñun ma bi lañu bi what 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 to the got a squad ñu ngi di tek te boy fek suñu squad come on god bo ñe zig down my niggas ñu ngi def ta ya ko te the boy kay my niggas ñu jox la fere araf ya ko te de jangal jox la boy nga tek te boy di ñol gëna ñal ya wa Let's go, I'm a tune to tango got now. Go round them books, dog tape with our super day now. Right now, yo, chicken with the good bottom. Hale magna ken de ko rotal amna baga dañu mën na rap jarul wera te ci referendum bi ñu ngi dox tay ko jego amna dañu random jox la kalam am la fi fi ko to la fi lu ci ñu dem mind def ko deru mu am la fi bindal fukki jooni jukki ñew ñu masala arafi fi ci ko gën naw fuk mu way di ar la fi fi ngi la fu jinne de ko ba ko donné ci ko to xeli le bu man tax ci donné microphone fire bonde ñep lañuy gonde ci ko ñu wess Yo, we represent for real. Hey, yo, free up your mind, you know you're free. Dump the shine. Come on. We got the flow, we got the skill. We represent for real. Yo, they got a squad. We represent for real. Yo, they got a squad.
Rob from the hood, man. Chaf Kambedde, waxon na len ko. Walet ba Edde, ngat kom roof dara du sedd. Ñu ngi kébé han suma gaay no la doon démé han. Yé man suma real négas yi ngeen doon am sama gaay kon lu ngeen di tagato wé. Waaw, content na, that's what's up. Yeah, nice look. Dekar squad han jalawal len sen pop ndegeus yi han ñu ngi wëñ dañoo tank jeur ta fa ya will burn yeman next week yesay ñu wëñ ak ay yenen eraf yena ma gëna neew jarul ciul from now Dekar squad rock the marble music go on chop the marble music go on chop the marble music go on chop the marble music go on